seet laa ci mën a seere rek mooy ku baax la surtout Cheikh Ibra doon dund ak Mbaye Fall muy liggéeyal Serigne Touba ba wàcc loolu moom yàlla nu yàlla taal ci barkeem la ñu wax te man ci ñi mujj bokkal ab liggéey laa bokk ci ndogo yi suñu am di ñu mujj andi am na photo bu ñu may yónnee démb ci YouTube bi noo bokkoon toog ca ker ga bi ñu andee ndogo yi saa su ma saa ñëw ma toogandoo ba ndogo yi jeex mu ñaanante mu yewi loolu doy na sëkk tàggatoo bu rafet yàlla na ko maam Cheikh Ibra teeru ak Serigne Touba ñu dugal ko àjjana te yàlla taas na ci barkeem. Cheikh Ibra ñu ñoo bokkoon jenn daara bokk fu ñu jàngal xam bokk fu ñu tarbiya ko suñu Fallu bokk benn néeg maa moom doomi suñu saa Fall la ak soxna bu tijjeen saa jenn fu baax la juddoo waaye lii mayee la baax cërub yàlla def na ko mooy gërëm liggéey bi am ngërëm suñu Fallu liggéey bu gërëm ko te man seedaa ci loolu am na ngërëm suñu Fallu mat naa sant yàlla baax ñu sant yàlla baax ñu sa borom yàlla na dee nekk ci moom na fa lay jërëjëf sant Rafah TV abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ agréer